mbokki téléspectateur téléspectatrice ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen ànd ak Jàngat TV ñu leen di tël leen ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye ci li nga xam ne wax na ko jëme ko ci ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko waaye jëme ko ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany muy jàngat bu am solo kon yaakaar naa ne yow mi nga xam ne yaa ngi dugg ci suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën a jot suñuy vidéo su ko defee rek ñu ànd ak yéen dem di teel leen kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko waaye def ko ay jàngatam ci taxawaayu ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany kon ñu ànd teewlu ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ousmane Sonko mi li muy def man bëgg Sénégal moo nekk ci gannaaw rek lu ci mën a am rek man dañ koy accepté daal parce que da nga naan Sénégal jar na mais boo demee ba comprendre ne Bougane nekkul ci ay affaire bëgg Sénégal ak yooyu maanaam daa am benn waay bu mu fan xam nga mag ñi boo gisee ñu ne dañuy bañ ñeewaate maanaam koo ñee rek bu yàggee da nga koy soxore parce que yaa ngi dégg Bougane fan yee mu ne su ma nekkee président ku wax Bougane Gueye Dany dañ lay wax sallallahu alayhi wa sallam dañ lay laaj lan moo tax Bougane toog rek xalaat ne ku wax dara dañ koy wax sallallahu alayhi wa sallam c'est parce que Ousmane dañuy wax Seydina waaw xam nga Seydina boo ko déggee boobu sallallahu alayhi wa sallam lay daanoo moo daw li njëkkanteeg moom sallallahu alayhi wa sallam ci maanaam problème ak Sonko la am léegi nag ñun Sénégalais yi man li may wax nii mooy acte yi muy def du ci jëlee lu dul maanaam xeet ñi nga xam ne doon nañ jéem a defal compréhension di ko dencal dara ci mbëggeel ak di ko jéem a comprendre naan ak day politique te jàpp nangam nag jàmbaar la ñooñu la nekk di leen génnee ci xol parce que Bougane moom dafa wane ne maanaam Sénégal yàqu moo ko gënal Sénégal baax te soo ko defar ko maanaam ku jéem ak soo ko yegg na ci na Sénégal yàqu moo gënal maanaam Sénégal di baax soo ko di ci am ndam booy xool Bougane depuis ñu ne Diomaye falu na bi ñu ne Diomaye candidat sa laaj li mu njëkk a def mooy fas tey loxo ne di ko jàppale Diomaye gagné Bougane mobilisé télé rajo internet am maanaam parti ba sax moom tas ndax maanaam li may wax naan ñi am fayda danañ ko bàyyi bi mu jëlee attitude boobu gis nga ki ñuy wax Gueye Loris Islam xam moo nekkoon ki ci ëppoon xam-xam gën caa taxaw ci kanam da koo daal di bàyyi fii ne maanaam Bougane daanaka parti bi bu ma la doon wax maanaam boo ci dindee borom loosu gàtt boobu ñëwoon war fu dem maam doo ma génne laat benn membre gëm sa bopp amul léegi dem nga def jaral la nga dem mobiliser journaliste yoo xam ne kenn xamul foo leen fore teg ci talaatoo ñu naan leen dof nga naan doon dofu noog maanaam wàccee na baar bi ba foofu pour que rek soo ko am ndax voilà loolu nag maanaam waaw dofu moom mi ngi daal day léegi nag la fait que mu àgg foofu rek moo lay wax ne maanaam Bougane man dafa am jafe-jafe mooy moom nekkatul ci ay combat Sénégal yooyu maanaam ay xeem ay soxor ay iñaan loolu nag boo ci nekkee wallaahi gis nga kenn du la ci topp man ban sympathie bu tuuti bi Bougane amoon sama xol dafa dañ parce que damaa dem ba comprendre ne kii maanaam lu toll nii ci bëgg Sénégal nekkul ci wallaahi dafa maanaam da ngay xam ne maanaam Sénégal baax ak ñàkk a baax li jëntiwu moom Sonko lay topp bu Sonko naree am jàmm mu def lu man moo taxoon nga mën a comprendre naka nga mën a gis Adji Sarr taxaw ne Bougane Gueye daf may jàppale daf may jox xaalis daf may seet si nga naan waa Bougane ni muy jàppale Sonko lu tax muy dem di Adji Sarr loolu du dëgg mais finalement da ngay xam ne dëgg la parce que moom dafay vivre pour que Sonko bu dund jàmm Sénégal kii tamit Bougane Sénégal bu ñu ko ne na mel na du bàyyi léegi te Sonko def ko mu ne na mel na Guinée Bissau par Sonko am cee ci fekk loolu nag man noonu laa ci comprendre léegi nag bu dee discours am bi ci boppam dafa wax ne moom sàcc dafa juum nag parce que ab imam bu taxawoon ne tey soxna yi bu taxawoon ne sàcc ma gënal fen ci diine la ñuy dellu naan hadis baak nanga comme Bougane moom ab homme d'état la dafa rêvé di jiite république mu taxaw ci penc bi mu ne fen moo ma gënal sàcc moo ma gënal fen léegi dañuy xool ba xam moom xam na république wala xam parce que dañuy jël léegi ñu teg benn républicain ñu teg fen ak sàcc ñu xool ana bën bët la sàcc la république bi di xool sàcc ak di xool fen léegi soxna yi mii dafa nekk procureur de la république wala mu nekk commissaire Bara Sankaré toog jërë ngeen jëf mbokk yi kon kooku mooy Cheikh Bara Ndiaye ñoo ko déggandoo ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko yëkkatee ko ca chaîne bu mag boobu nga xam ne mooy Walf TV
jàkkaarloo ci ki nga xam ne mooy ak Sa Ndiogou muy def am njàngat mu am solo doon ko def jëmale ko ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ndax dañoo gis ne Bougane Gueye Dany jamono ji dafa am taxawaay boo xam ne moom la am jëmale ko ci maanaam nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk muy nguur ko Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre am Ousmane Sonko. Bougane nag taxawaay boobu nga xam ne amee na ko jamono ji nag ci la Cheikh Bara Ndiaye doon def li nga xam ne mooy ab jàngatam muy jàngat bu am solo kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu incha allah bu ko defee képp koo xamante si ni déglu nga ko rek nga wax ñu ci sa xalaat ci commentaire yi nan nga gisee waxtaan wi ak kàddu yi nga xam ne jëmale na ko ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany lan moo ci sa xalaat nga wax ñu ko ci commentaire yi jërë ngeen jëf.